mais dans l'ensemble bu ñu xoolee ñun dañuy trouver que la candidature de Macky Sall ñun adopté nañ ko suñuy principe xam na tamit c'est le meilleur candidat moo tax ñu jël suñuy responsabilité soutenir la candidature de Macky Sall en 2019 loolu moo tax ñu tudd yeneen candidats yi bi ñu jëlee suñuy responsabilité accompagner la candidature de Macky Sall pour les élections présidentielles yi ñëw dans quelques jours dafa am fu ñu ko jaarale tëbuñu tëb rek def point de presse bi annoncé ne Macky Sall mooy suñu candidat non non ku mel ni Mayel Thiam tey ñëpp xam nañu mooy administrateur parti bi mu nekk la personne la mieux placée boo xam ne tey si moom la ñu mun a jaar tey pour suñu adhésion si candidature Macky Sall mun a fës amul prix négocié wuñu dara amul prix suñu volonté bopp la ñu gëm lu ñuy def accompagner la politique du président Macky Sall loolu kese la du leneen tey ñun dañuy trouvé que ne Macky Sall ñun mooy suñu candidat et puis c'est le meilleur candidat kooku doo ci sori man du ma tudd beneen candidat def nañ suñu choix si Macky Sall un point un trait candidat Idrissa Seck Madické Niang du ma ko référence ñun ñoo koy téye suñu bopp kenn du ñu orienté naan ñu def leen nii def leen lële wala def leen lële déedéet ay responsable la nekk duñu ay public de légitaire la majeure partie sax am na ñoo xam ne sax ils sont atteints par la limite d'âge dans le légitaire ñu si bëri bon wala ñu am ñoo xam ne sax ñu ngi si biir légitaire bi actuellement nii loolu moo taxoon tey ñu mun a def point de presse def suñuy déclaration parce que du bëggoon amul bon leneen lu ci yokk pour xamal ne bon la population de Pikine les Sénégalais comme quoi que une partie de l'UJTL ça wax na ko léegi du lépp du UJTL bi yëpp mais une très grande partie de l'UJTL dañuy soutenir la candidature de Macky Sall dans le département de Pikine ànd seeg Mayel Thiam